dagi yalo mun mom bëgna sey bëgna sama jëkkeur ko xam raki xam dafa bëgg alsan waye tamit ni ñayam ma son ci ay caprice li bogi anda sa jëkkeur sax ci banex mu ngi la koy xaj ma xam fuma jëm gudi mu téré la bëcëk waxal wuñ ko man ki xamu nu may def ak mom buma wajé and ak mom ci gudi ngir dab banexam ni jaaji ñew tarañ li ki ñi ci li nak sey jaru ko muñna muñ nak ba seus comme ni la démé ah man dem tok sama kër yaay rek mo gën xamna nak ni may def ak ñoo may mujjé ñew rek dem sama kër yaay tok fa té lu ni jaayam def du ci wax neex nako est ce que li sax sey jar nako may bëgg ñak fayra dé ni may def moy dem ba ko ni jaayam su boba dina xamni man may sey wala ni jaayam moy sey xol ko rek foko fekk mi ngi defal ngir beugul set ngir beugul rafet man ma am jabar ji gën ci jabar yi sama ni jaay ñew diko tek lo xamanteni bi waru ko ko wona tek ndax jabar jo xamanteni bi la jabar ju goor di ndamo la ko xam def lay seyel ta yalla rek tax ak situation yi nekkon jige fa ñew di seyel ta yalla rek tax xuma lan la ko wara fay raki raki Yo, limo lan? Waxti la, amul man. So ma fekke ci biir ñu rek. Ko rek man xamé tuma la dé.